gouvernement bi est-ce que mënal na dala mbas mi la feebar bi moo ma ci jaaxal termine yéene kaay ne déedéet xanaa tale impuissance moo fi feeñ mar de tali waaw parce que nag gis nga wàllum corona ji lée ma ngay xëy nag di gën a kon kalaate ci réew mi di tasaaroo la ilaha illallah dama ne la bis bu ne waaw kaay day gën di yokk laa la wax te xëyaguñ benn yoon dégg ne kaay wàññeeku na looloo jaaxal ñëpp dama ne la bërëb yu bëree bëri kon ci biir Sénégal gi la jàngoro ji fi mu nekk nii dugg na te xam nga lan moo ca gën a doy waar waaw nit ñi dama ne la kon dañuy dëgg mbas mi kon te ñu xam nag fan lañ ko jëlee di cas communautaire yo loolee sax nag moo teree nelaw gouvernement bi waaw yéeni kaa gi ne demal ca Kolda corona ca Mbour corona Ziguinchor corona Saint-Louis corona Podor corona Thiès corona Diourbel corona Touba corona Richard Toll corona ak yeneen gox sax laa la wax ni lée bàyyul benn gox dëgg la Ousmane Dia mi nga xam ne nag mooy directeur des établissements de santé ci tribune yéeni kaay waaw nee na boo sàgganee ramasse bi léegi mu commencé waat couvre-feu bu leen ko écarté de mën naa ne de yenn si ay gox-goxaatam yi da leen delloowaat na ca biir néeg ya confinement maa la ko wax parce que ñëpp nag xam nañ ne Ndakaaru njaay jël Jóob Thiès Diourbel ak Ziguinchor waaw ñoo jiitu 24 heures yéene kaay ne Dakar kay jël be rawatina communautaire ya libération yéene kaay ne ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci ay cas ci ñaari fan la ilaha illallah ñaari téeméer ak ñaar fukk ak benn ci communautaire la ilaha illallah sursaane dama ne la yaakaar ju doogul ba léegi ni la dee parce que démb rek ñaar ci ay doomu aadama kon deewaat nañu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bog soobi li ne professeur Seydi de waaw lii xew nii ci cas communautaire yi nga xam ne ko danoo tasaaro waaw mbir mi beetu ko de professeur Seydi ne dama ne lii ñuy dund nii kon fi mu nekk nii miti na genn xeetu miti koo xam ne dawoo sàgganee nag dana fi gën a miti la ilaha illallah waaye déet waaye Moussa Seydi ne kay critique yéene kaay ne solu masque bi mooy sànni tàcc bi de moo fi sës de ngir daal ñu bañ a dugg nag cim gutta goo xam ne kon maar day taali waaw la dernière barrière communautaire waaw masque yi la ay waaye ana suñu hôpital yi nga xam ne kon ñoom lañ yaakaar enquête yéene kaay ne hôpital Dalal Jàmm waaw dee ko gis noonu rek moo nga ndaayam du dara ndekete maar day taali formé hélicoptère kaw gaa baax waaye la ci biir dara nekku fa laa la wax te lu tolloo juróom fukk ci ay milliards moom lañ ko tabaxee dëgg la ngir nag mu nekk parc des princes suñu hôpitaux yi lée furaas daal di xideen hôpital Dalal Jàmm ñeenti at yàllaa ngi ni lée waaw mënta dem mënta dik doorul fayul xeexul atewul xeex te problème bi nag problème bi yëpp mooy bloc opératoire waaw looloo tax ba benn activité kon mënu faa dem nag laa la wax léegi ko yéene kaay ne gis nga hôpital Dalal Jàmm boobee waaw dama ne la dispensaire bu mag la dispensaire la naar day taali waaw parce que docteur Mamadou Diouf nee na professeur Touré PCA bi nga xam ne kon dafa démissionné barki démb boo njaay la mu def moo ànd ak fasaa éloquent te loolee day wane nag problème yu rëy yi nga xam ne kon moom la Sénégal nekkee problème mu farata la ñu am ban mooy jiitoog bu ca topp la hiérarchie des priorités lii mooy suñu problème laa la wax te moom PCA boobee la mu xamle sur le plan médical waaye kenn mënu koo diri laa la wax hôpital bi dispensaire bu mag la point barre mbaalo ja càmm de waaw nee na gis nga hôpital Dalal Jàmm boobee dispensaire bu mag la yow président conseil d'administration yu suñu hôpital yii amuñu salaire amuñu oto bu ñëwee teew bu ñuy ñibbi ñu jox leen weccet lii de mooy salaire ba sursaane xoolal ma rek kit yu jalis yi la ña ñuy jox marché ba changé wul ba léegi de ña fa nekkoon daal la fa nekk ba tey fournisseur yi maa la ko wax Elas Ndiaye waaw ndaw la de feebar ca waaw nee na man sama rakku papa tàggee na ma ñetti yoon allahu akbar yéeni kaay daaw da càmba ne en tout cas Pape Demba bi tey directeur général bu Sénélec waaw ca réunion boo xam ne doon na ko amal ak syndicaliste yi gars yi xaw nañ koo rey Pape Demba bi tey dañ koo jàpp di ko ŋàññe di ko critiquer di ko duut ay laaj yoo xam ne kon maaram day taali mënu caa génn xooj la ñu ko def parce que directeur u Sénélec day nee nañ ko wan ñu contrat bi nga xam ne kon moo dakal contrat bi ak la à décision de justice ba ak nga wax ñu Sénélec bañ ngaañ-ngaañ la ca war a mën a jëlee Pape Demba bi tey ba léegi génneewul kayit ba syndicaliste yi ne ko wan ñu contrat yi ci compteur intelligent u israélien yi ak bateau bi di ñu loué courant libération yi ne kaay ne Sénélec kay waaw temps yi sonn nañ de dama ne la xoolal seen compte bi nga xam ne moo nekk ca Ecobank ba la ak ñaari milliards daanaka ak genn wàll waaw dañu koo bloqué de mar di taali dama ne la Sénélec kay dem nañ ba bind àttekat bi laa la wax ngir mu teggi loxo te waa dañ ne Amadou Ly nekkatul DG wu Akilee way samba te ay avocat wu Sénélec xam le nañu ne bu ñu débloqué wul nag maanaam seen compte yi waaw Sénélec dana delluwaat nag fa mu nekkoon de mar di taali ate bi kay la 24 août la Akilee songaat na leen laajaat na leen encore 1 milliard ci ay ndàmpaay allahu akbar Omar Faye leeral askan wi ci exclusive yéene kaay waaw nee na mbirum wuyu la rek xel xalaatul sax ñooy ate ñàkkal Akilee ci kaw israélien yi wala di jéem a jëfandikoo ARMP déstabiliser Akilee ngir indi israélien yi duñ ko nangu moo tax président Macky Sall la ñuy waxal na def attention ci dossier bi Omar Faye leeral askan wi yemu ci coowal Sénégal ak Akilee gi njiital leeral askan wi ci évidence yéene kaay ne président Macky Sall ci boppam moo war a recevoir waa Akilee balaa musiba mbaaba kumba di am cay yorin gi direct news ne en tout cas yorinu murit yi la day jàmm rek dama ne Touba ca kanam waaw ñii dee war nañoo roy ci moom te xoolal Touba ca kanam waaw
waaw groupe WhatsApp la commencé woon laa la wax ñuy xalaat nag waaye nit ñi dajalee xaalis tarkalla yéene kaay fa dogay fay bi ne xanaa xamoon leen ne tubaab bi mës naa laaj Cheikh Ahmadou Bamba ne ko Mbàkke nan ngay def ba ñii di lay jox ñaar fukki dërëm ak juróom-ñetti fukk te ñun ñetti dërëm yi ñu war a versé impôt bi doon problème Serigne Touba ne leen man li may def yëpp dama koy liggéey ci yoonu yàlla walaay investir ngir ñëpp mën a jëriñoo te yéen nag li ngeen di def ci yéen rek la yem ca la ilaha illallah laaste Famara Ibrahima Sagna ña ma àndal de dialogue national bi dàq ñu commencé waat ko fii ak ñaari fan de Mamadou Diop Decroix ci la quotidien yéene kaay ne commission politique ba ca boppam dafa war a commencé waat nag daar en tout cas ca jamono jooje tribune yéene kaay nee na Côte d'Ivoire waaw gaañaa ngay ñaxtu troisième mandat Alassane Dramane Ouattara Vox Populi ne ñeenti doomu aadama ñàkk nañ fa seenu bakkan allahu akbar Alioune Tine ci yéene kaay gi waaw ne Afrique sowu jant ci volcan la toog allahu akbar ca jamono jooje tribune yéene kaay nee na diggante Aïda Diallo de ak Serigne Saliou Thioune waaw seeni taalibe xeex bu mitti lañ doon def ba mu am ñu ca gaañ ca jannatul mawa critique yéene kaay ne femme politique léegi dee leen wax docteur Aïda Mbodj ñëw source année door na soutenance su thèse ba doctorat ba en relation internationale et diplomatie maa la ko wax député Aïda Mbodj kay mention très honorable ak félicitation au jury ba jàng daal du wees mais xoolal docteur Aïda Mbodj nag ak lu mu jàng nañu dimbali rek bu mu ñu fàtteel suñu pétrole parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj